ndeysaan ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi ana Lac de Guiers numéro 2 ngi ne le Lac de Guiers 2 Siteu combat baa ngi noonu combat bu doy waar la Siteu dafa mel ni dafa niin de Siteu dafa mel ni dafa niin ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi Siteu Lac de Guiers mbokki Jàmmaarloo TV abonné leen bës tous cloche notification bi waaye lii lu mu doon waaye am na luy naaw Siteu Lac de Guiers numéro 2 Siteu li mu waxoon signature bi da koy def wala arbitre laajte na ay zizam pare na la ilaha illallah Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers Siteu pied droite Lac de Guiers pied gauche Siteu Lac de Guiers Lac de Guiers moo ngem boolu weex li Siteu lu ñuul li Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers ñu ngi leewatoo Siteu sànni na léegi Lac de Guiers a ngi dox ci koom Lac de Guiers a ngi dox ci koom Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers Siteu Siteu a ngi arrière Siteu a ngi arrière Siteu a ngi arrière Lac de Guiers Siteu Siteu dafa bëgg a song wala lan la Lac jam na Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers Siteu Lac door na de gis nga Siteu mépp na Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers bu ñu jàppantee mu jeex Siteu mi ngi def ay déplacement di ubbi écart bi pour mu gën a yaatu Lac de Guiers taf ko doorante nañ Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers doorante nañ léegi Siteu Lac de Guiers waaw waaw non ñëwal ñu waxtaanee ko waaw waaw xam nga nee naa la xolal waaw non nee naa la Siteu loolu la waroon a joué mais warul nangu jàppanteeg Lac de Guiers 2 xoolal Siteu warul nangu jàppante bi dafa waroon a def déplacement di dóor Lac de Guiers pour jéem ko yóbbu ardo waaye Lac de Guiers mayu ko loolu jàppante nañ Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers lan mooy xew lan mooy xew Siteu Lac de Guiers ña ngay bëree lang moos Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers mbaa Siteu du génn saaku yi Siteu a ngi door Lac de Guiers a ngi door xeex bu sew la est-ce que Siteu warul génn saaku yi Siteu jekkul de bien sûr non waroon na mën a génn saaku yi génnu nante lay doon déedéet Lac de Guiers a ngi koy dóor mais Siteu jàpp na ba nga koy dóor de dóor yi saf na de mais Siteu jàmbaar la de Scar do amu ci yoon Siteu Lac de Guiers waaw jëlante nañ ay coup de doorante nañ de arbitre sifflé waat na Siteu Lac de Guiers
Lac de Guiers moom ngeen jàkkaarlool. Siteu a ngi def ay déplacement. Siteu Lac de Guiers. en tout cas fi mu nekk nii. waaw ñaari mbër yi kenn mënagu leen wax dara. dëgg la ñu ngi bëre. ñu ngi xeex ñu ngi xeex. te lii dañ koo soxla ci combat VIP. waaw dañ koo soxla ci combat boo xamante ne combat espoir la. te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy def jamono jii ñu toll. ndax Lac de Guiers. ñu ñëw siffler combat bi rek deful sa li nga xamante ne mooy 30 secondes jeex. non dañoo war a bëre war a xeex waaye bu mu diire boo xamante ne. te Lac de Guiers. wala supporters yi dañuy toog ba dootuñ mën a toog. Lac de Guiers mi ngi avancé ci kaw Siteu. boo ngeen moo lu weex li. ci kanam rawuli bët. ati jërë ngeen jëf. Siteu door na inte. Lac de Guiers door na. Lac de Guiers. gis nga Lac de Guiers. différence de poids. Lac de Guiers bu toppee xeex bi ci kaw Siteu day daw jël ko. différence de poids da cee feeñ. mais def attention. maa ngi la koy wax. différence de poids da cee feeñ. waaw Lac de Guiers bi mu jàppante ak poids assuré. bi jàppante léegi. xam na Siteu lan la indi. kon fi mu nekk lépp lu xam na li moroomam liggéey. mu ngi koy calculé. Siteu Lac de Guiers. mu ngi koy limité. en tout cas ñu ñaari jàmbaar la. fa nga xamante ne fa lañ mbokki Jàmbaarloo TV abonné leen. waaw waaw. Siteu Lac de Guiers. bës tous cloche notification bi ndeysaan jàpp ci. les deux protagonistes. Siteu Lac de Guiers. Lac de Guiers a ngi koy sëkkatal de. Siteu Lac de Guiers. Lac de Guiers a ngi avancé ci koom. c'est la lutte. dëgg la. c'est la lutte sénégalaise. Siteu génn na saako. Siteu Lac de Guiers. Siteu a ngi arrière. c'est la lutte sénégalaise. ba Siteu du génn saaku yi. merci. Lac de Guiers door na croisé gauche. Lac de Guiers Siteu. Siteu jege na saaku yi. Siteu Lac de Guiers. Lac de Guiers door na. Siteu génn na saaku yi. ñu ngi ñëwaat ci digg géew bi. adversaire bu mel ni Lac de Guiers. avertissement Siteu. ak taay bi mu am c'est normal nga bëre ak moom. Siteu jël na avertissement. Siteu Lac de Guiers. bëri nañ 7 minutes. Siteu Lac de Guiers. Siteu yuub na. Siteu Lac de Guiers. Siteu Lac de Guiers. Lac de Guiers door na. Siteu mépp na. avec la patience. Lac de Guiers door na. loolu la Lac de Guiers mën a am. mi ngi avancé ci kaw Siteu. mu ngi bëre. mi ngi koy sëqatal. mais lépp lu muy def. mu ngi Siteu Lac de Guiers. Siteu mu ngi koy dugg et c'est normal parce que différence de mi ngi poids leewtoo. am na ci différence de taille am na ci différence de palmarès am na fi. waaye daa ngi def ay déplacement door Siteu Lac de Guiers remise na ko. doole mënatu ko dara mënatu ko dara. Siteu Lac de Guiers. en tout cas ñoom ñaar ñëpp muy ay ñaari jàmbaar. waaye Siteu Lac de Guiers. ay jàmbaar teg ko parce que boo nee jàmbaar production rek. Siteu Lac de Guiers ba tey. wuyu si na li nga xamante ne mooy. bëri nañ 8 minutes ñoom ñaar. ci journée bi en tête bi nga xamante ne. Siteu door na remise na ko dal na. Lac de Guiers sànni na léegi. waaye dalu de. Lac de Guiers day mépp doog a door. Siteu Lac de Guiers. Siteu Lac de Guiers. li ma xalaat ci combat bi yaakaaruma mukk ci kaw suuf mu am yaakaaruma ko. te def na déplacement. Siteu bu lamb Lac di de Guiers. par décision arbitrale est-ce que Siteu du am ndam ci li nga xamante ne mooy diggante Lac de Guiers. Siteu Lac de Guiers. waaw waaw. bu jàppante buntu feeñ. Siteu Lac de Guiers. Lac de Guiers dafa wàcc toog ci tànk yi. looloo jaaxal Siteu. Lac de Guiers. songu bi Siteu bëgg Lac de Guiers mayu ko ko. waaw waaw. ndax Lac de Guiers dafa toog ci ay tànkam. dafa toog ci ay tànkam. waaw da koy déglu. waaw da koy xaar mooy li ma la wax sànq rek. mi ngi avancé mais. waxoon na ne. Siteu door na. man damay ñëw. waaye la xëy na la. ni may ñëwee man dama koy xool dama koy calculer mu mel ni ñu ngi laawante laaw yoo xamante mais nag naa la wax leen. ku ci jël coup perdu rek musiba mën naa am. Siteu na bàyyi public bi te bëre. waaw. bu dee spectacle bëgg nga ko ci digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. mais nag Ndiaga loo mën di wax tey Siteu da ngay xam ne tey mu ngi ci combat bi mu ngi concentré wu ci combat bi parce que boo koy xool mu ngi
arrière waaye mu ngi niir adversaire am ci kaw ba ci suuf boo xoolee ko da nga xam ne Siteu mu ngi niir arrière mooy adversaire am waaye Lac de Guiers nii dafa neexul a bëreel Siteu door na inte neexul a bëreel de ñu ngay xeex de Siteu mbaa doo gënal saaku yi Lac de Guiers koy sëkkatal Siteu mbaa doo gënal saaku yi Lac de Guiers ñu ngi bëre ci lang Lac de Guiers da ko taf bëre lang la tàng bu teg mu teggi ko Siteu ngi arrière boobu dal na de dal na kay boobu dal na de Siteu Lac de Guiers waaw waaw daa bëgg a jeexal combat waaye waaw waaw lan moo xew simili yi njëkk yi jeex na Siteu nag ñoom ñaar arbitre sifflé waat na bëri nañ 10 minutes yi njëkk yi diggante Siteu ak Lac de Guiers Siteu ngi jéem a accéléré combat bi Lac de Guiers touché mais dalul Siteu Lac de Guiers ba tey même position même placement même déplacement Siteu Lac de Guiers mbaa du machine combat bi Siteu Lac de Guiers ndeysaan Siteu door na Siteu daw na jël na ko Lac de Guiers jàpp na ko Siteu door na inte ci kaw Lac de Guiers jàpp na ko lan mooy xew Lac de Guiers fi mu jàpp baax na de waaye Siteu benn loxo bi la jàpp beneen loxo bi ñu teg ko ci loxo Lac de Guiers da ngeen ko ci bopp waaw waaw Lac de Guiers ngay door Siteu ngi jéem a plaqué Lac de Guiers bañ na Siteu ko jéem a plaqué mais dafa diis loolu du yomb waaw waaw Siteu ngi door ardo wala lan la lan moo xew Siteu dem na ardo ma ngay dem sa docteur ba Siteu Lac de Guiers ñu leewtoo ñoom ñaar Siteu dem na ardo ba ñëw ndeysaan niñ taxawee moo tax 35 secondes téléphone bi di yëngatu gannaaw ba ñu bëree 10 minutes dem match Siteu Lac de Guiers xaw ma dem repos naan ndox ñëwaat Siteu Lac de Guiers jàppante na sànq ñu leewtoo arbitre ba naan bëre leen kan mooy songu ci ñoom ñaar Siteu Lac de Guiers Siteu day demaat ardo Siteu a ngi demaat ardo Siteu a ngi dem ardo Siteu dem na ardo ñaari yoon arbitre sifflé waat na Lac de Guiers ñi ngi baral combat bi ñoom ñaar Siteu mépp na Lac de Guiers daa bëgg a jeexal combat bi wala lan la Lac de Guiers Siteu waay waay bu leen fi niin waay Lac de Guiers Siteu waaye Siteu deuxième bii na ko Lac de Guiers moytu bu dalee musiba la de Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers ñu ngay jamante baaraam de mu ne ngay déglu sa borom am na li ko Siteu di wax Lac de Guiers a ngi dox ci kawam Siteu di arrière li ko Siteu di wax de Siteu dafa bëgg a songu de Siteu di wax de ñu ngay xeex de waaye xeex ko saxul daga ñu ngay xeex de waay laa xay la laa door na ko ñu ngay door de
la ilaha illallah ñi ngi xeex ñoom ñaar Siteu Lac de Guiers waaye nee naa leen ku yi may gis mbàccum gerte la ku yi may gis ñu dem àll tey Siteu buñ ci dal ci suuf lañ lay boole mi ci kanam bu bëri yaakaaruñu woon ni combat bi dina yegg si fii mbër mi ci dal ci suuf lañ lay boole billaay walaay Siteu Lac de Guiers pare nañ 5 minutes mu des 20 minutes Siteu Lac de Guiers pare nañ 15 minutes diggante Siteu ak Lac de Guiers fii ci arène nationale journée Jambar Production le 19 novembre 2023 Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers brassement de bras Siteu Lac de Guiers waaye Lac de Guiers mu ngi ne jëkk du xool Siteu ci biir bët mu mel ni mais temps bi est-ce que li ci des bareeti na 5 minutes moo des wane nañ li nga xamante ne mooy 15 minutes 42 secondes waaw waaw Siteu Lac de ndeysaan Guiers temps bi li ci des bareetul de li ci des bareetul waaye da ngay xeex Siteu Lac de Guiers da ngay xeex Lac de Guiers Siteu da ngay xeex de Siteu a ngi dóor da ngay door de Siteu ngay door de ndeysaan combat bi neex na de xeex la rek ñoom ñaar dañuy box fi mu nekk nii waaye ki nga xamante ne Lac de Guiers waroon na am song waay Lac jàpp na ko la ilaha illallah defante nañ de Lac de Guiers fi mu jàpp baax na de waaye Siteu da ko ndengeñ taxaw amul ngeen Siteu nit ngeen Lac de Guiers mënta jàpp ci ngeen Lac de Guiers jàpp na ba du dóor épercule wala daal la ngaabu Lac de Guiers jàppul de ndeysaan ngemu Siteu bi jagaay sar neexul jàpp aw ma nan la ngemoo yem Siteu neexul a jàpp wax nga dëgg mu ngi jéem a jàpp waaye ngemu Siteu bi neexul a jàpp Siteu Lac de Guiers ñu ngay bëre ñu ngay xeex mu mel ni lii gëj nañ koo gis ci ay poids lourds waay waay mbaa temps bi du jeex na kenn daan waay arbitre ba ngi wax ak ñoom li leen dese si temps bi bëreetul Lac de Guiers boo marsi nii ne ak Siteu coow li dana la topp de Lac de Guiers combat bi warul jeexee décision arbitrage warul jeexee match nul waaye loolu ci mënti jàpp ñëwul tey tey boppam mu ngi xeex mu ngi bëre waaye xeex bi da koo limité Lac de Guiers Siteu da koo limité bi nga xamante ne mooy Siteu yaakaar naa ni mu war a bëre rek lay bëre ci jamono ji ñu toll parce que Siteu mu ngi xeex moom tamit mu ngi jàppante waaye aussi mu ngi def li nga xamante ne mooy déplacement latéral ñu ngi leewtoo pour jeexal ko bëre ba muy loo xamante ni ñoom ñaar ñëpp Siteu Lac de Guiers waaye temps bi bu leen fàtte ne 2 minutes moo des ci temps bi li nga xamante ne mooy temps bi li ci des bareetul moo des lamb di jeex waaw waaw kenn xaarul woon lii ci Siteu de waaw waaw ak ci dana de nee na ñëwaat leen ci digg géew laa ilaha illallah lan moo xew Siteu day dellu ardo wala Siteu a ngi dellu ardo Siteu dem na ci docteur bi ba ñëw gannaaw ba Siteu delloo ardo ndeysaan ñëwaat na de ak bi suuf la diggante ma arbitre sifflé waat na combat baa ngi bëgg a yàgg Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers Lac de Guiers à gauche Siteu à droite Siteu Lac de Guiers Lac moo ngeen boolu weex li Siteu lu ñuul li 18 minutes 50 secondes Siteu Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers waaw waaw nee naa la Lac de Guiers lamb ji waa du jeexee par décision arbitrage bu jeexee nag ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers dina gagné par avertissement parce que Siteu am na avertissement waaye lamb ji presque jeex na ay secondes
waaw waaw. ay waay Siteu Lac de Guiers waay. lamb ja. temps bi est-ce que jeexul. Lac de Guiers moo waroon a baral combat bi. Siteu Lac de Guiers. Siteu Lac de Guiers. ndeysaan. waaw waaw. temps bi mbaa du jeex. arbitre na bëre leen. Siteu Lac de Guiers. Siteu Lac de Guiers. day niil. lamb ja jeex na. combat ba jeex na. waaw waaw day niil. combat ba day jeex. combat bi jeex na de. Siteu Lac de Guiers. Siteu Lac de Guiers. combat ba jeex na. combat ba jeex na. Siteu Lac de Guiers. waaw waaw. temps bi li ci des bareetul. temps ba jeex na Ndiaga. temps ba jeex na. dama ne la temps ba jeex na. waaye Siteu jàmbaar la. jàppante nañ ba dara du xew. waaw waaw. lan mooy xew. Siteu Lac de Guiers. jàppante nañ de. Lac de Guiers a ngi dóor de. Siteu da ko bëggoon a jéqum biti. Lac fàq na ko. Siteu bañ na. Lac de Guiers a ngi koy jéem a forcé. di dóor Lac de Guiers a ngi dóor. Lac de Guiers a ngi dóor. waaw waaw Lac de Guiers a ngay dóor. Lac de Guiers rëpp na. Siteu dugal na bopp bi de. Lac de Guiers Siteu. temps ba jeex na. temps ba jeex na. temps ba jeex na. temps bi jeex na. temps ba jeex na. temps bi jeex na de lan moo xew. temps ba jeex na. kan lañ jox victoire. lan mooy xew Siteu ngi noonu di ñëwaat. lan moo xew Siteu Lac de Guiers. ay yàlla bu temps bi jeex waay dañ bërewaat. dañ leen may ñu bërewaat. temps bi wala des na. waaw arbitre nee na leen temps ba jeex na. waaw non waaw yow bu temps bi jeexal dañ leen a war a yokkal. Lac de Guiers gagné décision arbitre. Lac de Guiers 2 lan jox victoire ci kanamu Siteu décision arbitrage.